الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. naka noonu itam noonu ko alxaaj Malick respecté woon ak ñi ma jëkk a wax noonu ñu ko fonke woon ak niñ ko respecté woon ba tey itam benn boroom xam-xam bu rëy bu ñu daan wax Abdoulaye Cissé dëkk Saalum mooy Serigne Jaamal Serigne Jaamal boobu dafa jànge woon ci Serigne Mor Anta Sali mook Serigne Touba ñoo bokkoon di jàng ci Serigne Mor Anta Sali Serigne Jaamal boobu dafa fonkoon lool Serigne Touba ndax li mu xam ci foofu la ko jëlee daana wax ne am na lool daal nanguwuma kenn di ko giñ mooy bu kenn giññe du ma siyaare ji Serigne Touba ndax ku ko giñ da nga ko rëccu bu kenn giññe it du ma dem Padaay Padaay benn suuf la woon su nekk ci biir Saalum su neexoon a bay soo xam ne si ku fa masaan bay day nangu lool mu ne nag mësumaa gis mukk ku nemmiku ji Padaay rëccu ko mësumaa gis it ku nemmiku ji Serigne Touba rëccu ko daana waxit ne man dey waaru naa ci sénégalais ab sénégalais day dégg gëm gis weddi ab Sénégal lu muy dégge gëm ab Sénégal day toog fii ci Sénégal dégg ñu naan Cheikh Abdul Qadir Jilani ca Bagdad Cheikh Ahmad Tidiane ca Faas xamul loolu aw léeb la xamul ñooñu sax ay jullit la ñu doon wala déet ndax xamul ci ñoom dara dégg ko rek dal di koy gëm adopté lépp jàppe leen ay wàllu yu jàppe leen lépp gis Serigne Touba mu jëf ñu gis ñu weddi ko ñii daal duñu dara dégg ñii xamoo ñooñu ñu nekkoon lañu loo doon sax xamoo aw léeb lañu wu ñu léeb xamoo bu dul aw léeb itam loolee dëgg la woon ci ñoom wala jullit la ñu woon wala ay naafeq la ñu woon xamoo ca dara nga daldi ne rek li ma dégg ci ñoom dëgg la daal koy gëm accepté ko gis Serigne Touba mu def saa def lu kenn mësul a def ci àddina nga weddi ko loolu daal man jaaxal na ma ci wax bu ñu dooni gor daal kii leen woon ñu gis wala ñuy wut yàlla wala wu ñuy wut lu baax kii leen woon ñu gis kooku la ñuy ngëpp ci moom bañ a dégg lee nga xam ne xamuñu aw léeb la xamuñu lan la sax te mën naa doon lu ne ci àddina nee na loolu la daan seereel Serigne Touba da daan ñëw sax gannaaw mook Serigne bi ñoo bokkoon di jàng ci Serigne Mor Anta Sali ci ay kafam da daan ñëw ci Serigne bi ne ko yow sama Serigne bi du sa moroom Serigne bi ne ko waaw lu tax mu ne ko sëñ Mor Anta Sali du sa moroom moo la gën fuuf du sa moroom yow yow Serigne Mor Anta Sali la gën su ko defee mu ne ko waaw lu tax nga ne moom a gën mu ne ko Serigne Mor Anta Sali am na la te yow mënoo am lu mel ne yow am na la yow te doo am lu mel ne yow mukk ci àddina loolu fàtt na la loolu Serigne Abdoulaye Cissé bu jàmmal daana ko wax naka noonu it alxaaji Dramé ak alxaaji Mohamed Camara alxaaji Mohamed Camara mooy ki ñuy wax As Camara alxaaji Mohamed la tudd alxaaji Mohamed Camara ak alxaaji Dramé kenn ku ci nekk ak Seydina Issa Laay ak Cheikh bu Mohamed Kunta bu Mohamed la tudd ñooyu ñëpp kenn ku ci nekk amoon nga ak Serigne ku ci nekk foo tegoon Serigne Touba respecté woon nga ko bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñi jamonoonte woon na ñoo moom ci jamono joojee Serigne Touba nag relation googu mu Gabon bi ñu dee fii 1898 mu nekk Njole ba 1900 ba nga xam ne mi ngi bëgg a faatu dafa wax Tranché Mori ne ko bis bu ma faatoo na ngeen yónnee ci ku baax kooku nga xam ne maa ngi koy dégg ci lambare ne leen na ma dimbali ngir yàlla jébbal naa ko sama bopp àdduna ak àllaaxira na jóge foofee ñëw dimbali ma jullee ma
nee na bi nga xamee ne na Saranké Mori daal di yónnee ndaw mu ñëw Lambaréné diggante Lambaréné ak Njole gi nga xam ne gi moom la Samori nekkoon nag diggante bi war naa toll ci 50 quelques kilomètres. bi nga xamee ne ndaw li ñëw na yëgal ko sëriñ bi ne ko kat Samori jébbal na la boppam àdduna ak àllaaxira nee na nag dafa bëggoon nga dimbale ko ba bu faatoo nga ñëw dimbale ko jullee ko taxawu ko ndax yow rek yaa ko doy. sëriñ bi dal di ree ne ko nangul nañ ko ak njébbalam wante dafa xamul ne la ko yóbbu foofee ba munta ñëw fii jébbal ma boppam mooy li ma jàpp ma itam li ma tëye fii ba mënumaa dem foofee di ko jullee waaye du gis lu mu ragal ci bàmmeel maa koy jiitu ca bàmmeel ba. bi nga xamee ne itam moom Renago nee na bi nga xamee ne faatu na Serigne Touba dafa dal di génn ci dëkk bi mu nekk ndaw ñëwul kër yëgal ko ko dal di génn ci néeg bi mu nekk dal di taxaw jublu penku bi mu jubloo penku dal di jullee Samori ndeke booba Samori lay jullee ci Lambaréné gi mu nekk Samori nekk ca Njole loolu nag mi ngi ko defee ngir Sëriñ Tuuba mbiram boo ko seetee li la ciy gën a waar moo di lu gaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek gaar na xaadimul rasul lépp lu gaar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek ma ne la gaar na xaadimul rasul loolu moom mi ngi ko defee ci kaw bi nga xamee ne Najashi impératorul Habasha empereur bu Éthiopie Habasha mooy Éthiopie léegi empereur bu Éthiopie mooy asluk nit ñu ñuul ñépp Éthiopie lañ jóge fa lañ cosaanoo ñoo jëkk a ñuul ci doomu aadama yi muy Habasha bi nga xamee ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci makkatal mukarrama ba yàlla sant ko mu woote ba mu formé arme bi nga xam ne bi ba mu formé bi'asaat yooyu nga xam ne da leen di yónnee ñuy dem ci buur yi yónnee bi'asa bi nga xam ne moo ñëw ci buuru Rome Héraclius yónnee délégation bi nga xam ne ñoom la yónnee ci buuru Masr yónnee délégation bi nga xam ne ñoo dem ci Kisra muy Iran yónnee délégation bi nga xam ne ci Malik Habasha an-Najashi buuru empereur Éthiopie moom ñooñu ñépp kenn ku ci nekk daa nangoo joxe galak waaye kenn tuubu ci kudul Malikul Habasha bu gënte Njole ak Lambaréné waaye comme rasulullah sallallahu alayhi wasallam defoon na loole moom balaa faw mu def ko ci ak dund xam ngeen ne Samori kilifa ak diine la woon kilifa ak àdduna la woon wax naa leen ba benn télégramme moo jóge Brazzaville wane ne Serigne Touba nañu ko transféré jëlee ko Mayumba yóbbu ko Madagascar loolu moom la waa Gabon jàppoon ndeketi tubaab yi dañu ne bu nu ko jéemee obligé yóbbu ko Madagascar attan naa bañ kon na ngeen ko bàyyi yóbbu ko Sénégal bàyyi ko fa as ndiir mu nopp lu tuuti ñu jéem a seet ba xam dañ koy yóbbu Mauritanie wala Madagascar loolu moo taxoon ñu delloosi ko waaye delloosi bi du woon indi pour mu toog ba mu ñëwee itam ay quelques mois rek la am tubaab yi jël décision nag pour war koo yóbbu ci amuñu wenn lay wuñ koy layale moo waraloon ñu dóoraloon ko dóor woowee daal di wane ne mi ngi jënd arme pour bëggoon bu ñu fa fekkee arme mën na daal di defu lay ne ko yow bëggoon nañ la bàyyi ci réew mi sax wante nag yaa ngi bëgg a xeex dal ci sunu kaw loolu tax lu bëgg laa yóbbu te loolu day daal doon aw lay loolu moo waraloon ñu dóoral ko dóor woowee bañ demee itam fekkuñu fa dara bañ fa leen fekkul dara itam taxul seen xel dal ñu dal di woolu Cheikh Sidiya ne ko léegi danoo bëggoon nga waxtaanal noo sëriñ bi ngir mu nangoo génn Sénégal ndax bëggunu suñ xel dalul ci bàyyi ko Sénégal te itam bëggunu ko ne ko dañ lay génne réew mi muy gàntu te bu gàntoo duñ mën lu dul def li nga xam ne lii moom la wax bi ñu waxtaanee Cheikh Sidiya dal di bind Serigne Touba lettre yëgal ko loolee booba mi ngi fii ci Ndar bii ba mu ko yëgalee loolee Serigne Touba dal di koy tontu ne ko
gis naa sa ndaw dégg naa li nga ma waxit waaye man li ma lay xamal moo di ñooñu lu ñu bëgg ci man danaa ko nangu ndax bëgguñu ci man dara lu ñu def ci man rek lu yàlla dogaloon ci man la xam naa ne nag li ma am li muy rëy rëy ak li muy bari bari ak li muy daj daj addina bi yépp bu ma sañoon sama waa réew laa ko gën a yéene te fu ma dem faw ma am lu ma fa bàyyi ba tax na lu mu doon sama réew laa ko gën a yéene tax na bu ñu ma fi mënoon a bàyyi itam man moo may gënal wante nag itam bu ñu jubluwul lu dul jéem a génne réew mi itam ak foofu fu mu mën a doon ci àddina d'accord naa ca ndax loola mooy la yàlla dogal te it moo may gënal sax ndax man awma ci àdduna lenn lu ma bëgg lu dul liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu yàlla te loolu mënuma koo defe fii ma nekk wasalaam ba mu jotee lettre boobu nag daal di koy traduire lettre boobu Serigne Touba mi ngi ko bind date ko guddik ajjuma la ko bind di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru diggi muy diggiwu gàmmo ci atum 1321 tombeek 1903 ci la bind lettre boobu yónnee ko Xaadimu yónnee ko Cheikh Sidiya bi Cheikh Sidiya jotee lettre boobu mu daal di koy traduire lu ñu traduire ko jox ko tubaab yi bi ko tubaab yi gisee daal di ne kii kat buñ ko bëggee yóbbu Mauritanie dana nangu te itam yóbbu ko Mauritanie lu am solo la ndax buñ ko yóbbee Mauritanie dana ko néewal doole ndax nit ku ñuul dafa complexé bu nekkee foofee ak Cheikh Sidiya ak Cheikh Saalimu ku nar a ñëw jébbalu ci moom da ko fay bàyyi dem jébbalu ca ñooñee waxuma la loolu sax waaye taalibi ñu amoon sax dana ko ñàkk ñoom ñëpp danañu xàcc ndax nit ku ñuul fu mu dend ak nit ku weex ku ñuul ki moom defe na ne ku weex ki rek a war a am lu baax ma ne loolu war naa tax nu doon ay gor baat boobu ñu nit ñu ñuul ñi nit ñu xonq ñi seereel jàpp ne nun nit lañu ñoo xam ne ñi warunoo am dara ba seere soo ñu nu seereel war naa tax nu gore bu nu amee ku toll ni Serigne Touba nga xam ne ñu weex ñi amuñu ko warunoo dem di jëggaani fee am Abdul Xaadir Jeylaani wala nuy jëggaani fee am Cheikh Ahmad Tidiane sunu dee gor dana yem ci Serigne Touba mii ndax ñooñee lu ñu mën a am Serigne Touba am na lu ko ëpp fuuf te bokk ak nun di sunu deret bi nga xamee ne nag tubaab yi gis nañu loolu lettre boobu nga xam ne moom la Cheikh Sidiya moom la Serigne Touba bind Cheikh Sidiya ma ne bi nga xamee ne lettre boobu Xaadimu Rasul bind jox ko Cheikh Sidiya Baba bi nga xamee ne firi lañ ko tubaab yi daal di xam ne nag bu ñu ko bëggee interdit dana nangu ñu daal di signé décret bi le 13 juillet 1903 dëppoo bisub gaaw di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmo atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn ci gàddaayu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu signé décret boobu dal di interdit Serigne Touba mu jóge Sénégal jëm Mauritanie bi mu eggee Mauritanie xasida gi moom la ko Cheikh Sidiya jëkka teeroo lan la wax Xaadimu Rasul ci dëkk bu ñuy wax Biirul Maymuun daf ko wax ne ko yaa cheikhu aataaka taqdiman wa wallaaka fi ljahri tajdida diini illahi mawlaaka fa jita tuuqidu daa nawmin wa tarfacu daa xafdin wa tutxifu daa xaajim bi jadwaaka laa zilta mursida di gayin mukammila di rusdin muammina di xawfin bi bushraaka wa madkaan lilyataama walcufaati macan wa muxrijan min quluubi nnaasi ishraaka inna alladi xusta laa yaxfaa ala axadin illa ala axadin maa xaaza idraaka أنت المربي بما ربى الأمين به حرفا بحرف فما في الجيل شرواك يا شيخ بورك فيما قد خصصت به
wa fi jamii alladi yuliika mawlaaka yow xaadimu rasul yow képp la yàlla jiital yaa jiitu ñépp yow la yàlla méngale ci lu bir nëbbu ko du secret da koo def mu ne fang ñépp xam ko yow dong la yàlla méngale nga war a yeesal diine yàlla ñëw gi nga ñëw fii itam mu mel ne tubaab yi dañ la fee indi ngir bugal la wala fitnaal la ñëwoo fi ngir loolu de lan nga fi ñëwee da nga fee ñëw ngir yee ku doon nelaw ngir fekk ku suufe woon nga yëkkati ko ba mu tiim ñépp fekk koo xam ne kii aajoom da koo jaaxaloon lool nga faj aajoom loolu nga fi wut si ñëw gi nga fi ñëw itam da nga fee ñëw ngir gindi koo xam ne kii dafa gëlëmoon ngir fekkit koo xam ne kii ak jubam dafa tàmbali woon te matut nga mottali ko fekkit koo xam ne kii dafay ragaloon nga ñemeloo ko loolu nga fiy wut si kat da nga fee ñëw itam ngir nekk di wéerukaay jirim ñi ak ñu ñàkk ñi da nga fee ñëwit ngir dindi ci xoli doomu aadama yi bokkaale yàlla akuk lëndëm lii nga fiy wut si waaye ñëwoo fi ngir ñu interdit la fi kat li gën a wér daal yow xaadimu rasul li nga làq ku yàlla may benn tomb bu baax nëbbu ko umpulewu ko ki mu ump daal mooy ku xamul dara ci yàlla ku xamul ci dara ci yàlla mooy ki nga xam ne ki xamul ne yàggan ñépp yow dong yaay ki yare ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daan yare xarfan bi xarfin li gën a gàtt daal fama fil jiili sharwaaka maas gi daal sa morom amu ci yow xaadimu rasul li la yàlla may yàlla na la ko waccinu yàlla na yàlla defal barke lim nu waroon a séddale lépp bañ ñu koo séddale xanaa daal di koy fab jox la ko yàlla na la ci yàlla defal barke te saxal ko ci yow ci kaw loolu itam gannaaw bu nga xamee ne teeroo na ko xasida googu itam am na yeneen xasida yu mu defaat ci xaadimu rasul nee na الشيخ أحمد نعمة أولاها هذه الخلائق كلها مولاها Cheikh Ahmadou Bamba ak xéewal la koo xam ne yàllaa ko xéewale mboole bindee fi nag kullaha su ngeen ko indee fii ci Mauritanie waa Mauritanie jëriñoo ko su ngeen ko bàyyi ci Sénégal it waa Sénégal jëriñoo ko waaye fu mu jëm moom xéewal la gu yàlla jëriñe bindee fii rek فالحمد لله الذي نعماؤه لا يستطيع عباده إحصاها تلقاه إن رفعت بمجد راية بيمينه متهللا يلقاها وإذا رأى يوما مكارم أعرضت فمصمم متيمم كبراها ما ضر أرضا أسعدت بجواره أن لا يكون ربيعها أبقاها تنسى العفاة ببركم أوطانها حتى ترى مغناكم مغناها يلقى جموعهم ببشر صادق فكأنها تعطيه ما أعطاها شهد الطوائف أجمعون بكونه برا كريما قانتا أواها ممن يرى نفع الأنام فريضة كرين الله يرضى إذا جرت الأمور مسلما علما بأن إلهه أجراها dafa wax ne nun war na noo sant yàlla ci xéewalam gii nga xam ne benn jaam mënu koo lim mënu koo dayal mënu koo takk googu xéewal mooy gan mooy xaadimu rasul la ci xaadimu rasul moomu drapeau teranga fu mu yëkkati ko rek loxoom ba jóg ngir nga bi drapeau waxtu woo xamee ne teraanga ñëw na mu daldi dëddu rek ba max ko ñi nga xam ne ñi ñooy bindee fi yàlla yi waxtu woo xamee ne musiba ñëw na mu daldi jóg rek yanu musiba moomee daayaarlu ko wala ci bindee fi yàlla yi kon nag képp suuf soo xam ne si yàlla xéewale na ko Sëriñ Tuubaa tànkam teg fa suuf la soo xam ne si du bekkoor mukk ci àddina sëriñ la boo xam ne bi di ko ñaan si bu waxtu wuy dindi li mu lay jox
day mel ne moom yi da nga koy jox li mu lay jox dala koy won dalay jox anam goo xam ne gi dala koy joxe ci anam goo xam ne gi ak mbégte moo ak bellite xam wala ku la ndax nit ñi ñoom ci ay doom ak i alal képp la ñuy yittewoo te yow yittewoo doom yittewoo alal lu dul ndigalal yàlla yow yaa ngi gindi nit ñi jëme leen ci aw yiw te it gindi woo nit ñi jëme leen ci wenn yoon woo xam ne wu jubadi la yaa ngi wommat nit ñi jëme leen ci sunnat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te jëme woon ci sunna bidaa dellu na ko te dane ko أيامكم عندنا صف بلا كدر تكاد تحسب لم تحسب من العمر أشهى الوصال إلى الأحباب ما ظفرت به يداهم على يأس من الظفر زرتم فما كان إلا قول قائلهم من غير شك ولا ريب ولا نظر كانت محادثة الركبان تخبرنا عن جعفر بن فلاح أطيب الخبر حتى التقينا فلا والله ما سمعت أذني بأحسن مما قد رأى بصري نينكو سفان ييغا ام ci nun yow خادم الرسول fan yu sell la fan la yoo xam ne dafa mel ne yàgg na lool waaye dafa mel ni bokkul ci dund sax ngir neexitu mu neex ñëw nga ci nun visité sunum réew wante bi nga ñëwee ni nu daan dégg ci nettali nit ñi li mu nu daan wax ci nun ci say xabaar bi nga xamee ne gis nan la li sunu bët gis ci yow sunu nopp musu koo dégg mukk li ni sunu nopp daan dégg ci lu baax ci yow buur sunuy nopp dell fees ko dell itam lépp teewul bi nu la gisee jàkkaarloog yow li nga nu won nu gis ko moo ëpp fuuf la nga xam ne moom lañ daan dégg ci yow ci lu baax salaatu allazi fi kulli